asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daara Hizbut Tarqiyyah amati nañu mbégte mu yaatu ci dikk bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides dikk ci barab bi tey jii di fukki fan ak benn ci weeru safar dëppoo juróom-benni fan ci weeru août atum 2025 muy cant ak mbégte bu yaatu ci mboolem mbokki taalibe yi ci ndimbal ak xéewal ak tawféex ak teraanga ji yu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defalati ni mu ko baaxoo def bu weeru safar wu ne mu teg tànk bi tedd ci daara ji ñaanal mbooloo mi sant leen ginnaaw boo ko jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah darale kuréelu xasida bi ni ñu ko baaxoo defee ñoo ko gungee teeru ko ànd ak moom najeetukal yawma ya manasika ramani wasudali yawma xaanan wa burhana muy mbégte mu yaatu ci fànn yëpp bokk na ci ñi nga xamante ni am nañu tawféex yi fekkee ko muy lenn ci membre daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne at mépp dañuy nekk ci bitim réew nekk ci à l'étranger yi jot na yow saafonteeg siyaare noonu it la mbégte bi wéyee kuréelu xasida yi ànd ak moom ba julli gée ba àggal ñu soogoo ñaanal mbooloo ñii ñëpp toog li tax ma ne la ñu dugg sax ñoom dañoo jóge bitim réew at mépp ñu nekkuñu fi woon ñëw nag di soog a ñëw ngir màggal gi waaw ma bëgg rek ñoom tamit Mbàkke nga xool leen sa bëti yërmande yi rek ngir buñ delloo it xam ne ñëw nañu gis nañ sëriñ bi du ngeen yem ak koo gisul mukk ci àdduna kon loolu rek la joxe la addiya yi. boo xoolee sama diggante ak yéen lu ma bëgg wax xet ci bu baax waaye daal ngeen xam ne ngeen bokk di ko wut te mën na ko ñàkk waaye ngeen ciy wettali ko bu baax a baax a baax a baax di leen bëggee bu baax mbir moo xam ne waxtu ne damay soññ ci leen bokk di ko wut te suul sëriñ bi bët yi leen di xool mooy bëti cofeer rek cofeer gu yëwoon fenn nag te yàlla rek tax bëggale ko sëriñ Tuubaa leen sant yàlla bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi moom bëgg boromam xam na ko li bëggam rek boromam defal ko ko nii ngeen sooboo doxee ko ni sëriñ moom dara jomb ko ci boromam waaye nag seen soobu ni ngeen soobee ak ni ngeen doxee xaw ma ay tànnam dina waaye bokk na ci ay tànn ak tànnam waaw nii ngeen sooboo ak ni ngeen doxee bokk na ci tànni sëriñ bi loolu nag mooy tawfeex ju rëy la ko mayoon saxaabatu rasul rek muy tawfeex ju rëy rek la woon lii ngeen am tawfeex ju rëy rek la sant leen yàlla bu baax a baax a baax a baax
man nag fi mu ne fu ngeen mel ak fu ngeen mën a àgg rek boo sañoon ngeen jàll. loolu mooy sa mooy li ne ci man sama diggante gi yéen ak nu ngeen mën a mel ak nu ngeen mën a doxee ak fu ngeen mën a toll boo sañoon waxtu wu ne rek ngeen di jëm ci kanam loolu mooy sama yéene sama diggante gi yéen. ñu ngi sant sëriñ bu baax ci lépp lu baax yow gën a sant ci yéen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عزيز عليهم خلاص bi muy génn it bàyyi fa mbégte bu rëy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci li wër daara yi dëkkee ko yëg xabaar bu neex bi dikki ñoom itam ànd ak sëriñ bi gunge ko lépp tàbbi ci mbégte bi saxal ñu ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te yàgg fee dikk siyaar si dongo yi nga xamante ni amuñu lu dul moom